asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. diine ji ñu bokk day ci réew mi ñuy yewoo muy Sénégal tumuranke na fi lool. tumuranke goo xam ni ji li ko waroon a dundal ak ñi ko waroon a dundal ñoom ñoo ko faf di ko xeex di ko sot. bala ñuy ñëw ci diine jooju ñu ubbee ko koo xam ni kii dañu koy askanale diine, ndax ci lislaam kenn ëppul daraja ku ñuy tudde imaam. imaam Khalifa Ndiaye bërki démb yàggul dégg ngeen ñu wax ci ay kàddu yu mu yëkkati woon. vidéo ba ñu jëkk a def da doon wax ci nit kàddu yu ñaaw. ginnaaw ba ñu dégluwaat beneen vidéo boo xam ni la muy wax ca lu ñaaw dafa wërbatiku weddi boppam. bi ñu dellu siwaatee mu weddi boppam moom ci boppam wax ni wax ju jëkk ja mu doon wax da doon defar. li gën a raglu ci mbokk yi mooy waat yu rëy yi nga xam ni moom la nit ñi di waat ci fen. ay waat yu rëy billahi wallahi tallahi barke alquranul karim yii la nit ñi di génnee ci seen gémmiñ ndeke yoo dañuy fen. suñu borom ñooñu mu doon joxoñ baaraam naan wala tuti wala ka mu doon joxoñ baaraam naan wala tuti kulla xallaafin mahin hammazin mashaa'in bi namim mannaa'in lil xayri mu'tadin nasim. ñooñu yàlla doon joxoñ baaraam ñu bare ci réew mi dugg nañ foofa. ñu doyadi ndax ay waat yoo xam ne yi jotewul dara ak réalité. Khalifa Ndiaye nee na ba mu koy def fen wuy defar la doon def. déedéet fen wuy defar am na ñu ko wax ci boroom xam-xam yi lislaam yi nettali sax ci jamono yonent bi nga xam ni ci xare bu fekkee ne dañoo bëgg a tiital noon yi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaar lool ñu yabal benn waay mu dem tiital leen wax ja muy wax mën naa bañ a doon dëgg. wala ñuy def ay pexe yabal leen ne leen ñoom dañu nga jëm penku fekk jëmuñu penku soowu lañ jëm. loolu la ñuy wax ay ruse. waaye loolu ak lu mel naka defar ay nit ñaar ñoo xam ne ñi dañoo jote nga dikk wax ca wax joo xam ne xëy na wérut ni nga ko waxee waaye bëgg a defar seen diggante. loolu nga wax nag di ko nettali ci waajooju ngay wax def far taxula woon a jóg. dangaa faroon nekk mercenaire boo xam ne bii dañoo jàpp ne daal mën ngaa wax. mercenariat boobu ci nga continuer ba dellu siwaat di mercenairel keneen ku bokkut ak kooka dikk weddi sa bopp yow. nee nga booba jamono rek ragg deru Ousmane Sonko moo taxoon. déedéet lijjanti sa bopp nga nekkoon. ci sa bopp nga nekkoon di lijjanti sa bopp. waaye alkande gi kan lay dal ci sa bopp lay dal. maa ngi seedeloo suñu borom tabaraka wa taala ñi ma xamoon ñuy def façon bii ngay def nii di jëf-jëf yi ngay jëf ak yu ñu mel na yow keneen ka Dramé su ngeen moytuwul seenug mujj du rafet. su ngeen moytuwul seenu mujj du rafet parce que suñu borom
il veille au grain yi ngeen di def dana mujj këpp seen kaw maa leen ko seedeel xaw ma dama koy fekkee dama koy wuute waaye su ngeen ci continuer te bawu leen jàpp yoon wii ñi koy fekkee ñooma ciy seede ñoom ëllëg ñi koy fekkee ñooma ciy seede ëllëg danañu ne ah góor ga de waxoon na ne ñii suñu moytul seen bopp teggiwuñu seen tànk danañu mës a daanu ci pax mu duñ ca génn duñu gis ku leen ca génnee maa leen ko wax da ngeen di ay gune rek xëy na desewaat ak ndaw moo tax ngeen di def yi ngeen di def mbokk yi ñu tegal leen nag ay kàddu rek ngeen déglu ko su ko defee ñu ñëw ci faram-fàcce gi. Vous êtes de quelle religion? Pas de religion. Athée? Oui. Et toi? Athée aussi. Moi, je suis athée. Moi, je suis polythéiste. C'est-à-dire polythéiste? C'est-à-dire que moi, je crois en plusieurs divinités différentes. Ok. Et tu peux en dire une? De divinités? Ouais. Dionysos, Apollon, j'aime beaucoup la mythologie grecque. Chrétien. Ma Ok. famille est chrétienne. Et toi? C'est toi? Moi, là plutôt athée. Et toi? Athée. Et toi? Athée. Les trois athées. Tout à fait. Ok. Vous êtes de quelle religion? Athée. Athée. Ok. Ah, moi, j'ai aucune religion. Je suis pour Dieu, tous. C'est que pour Dieu. Après, j'adore toutes les religions. Donc t'es Toutes les athée? religions. Non, je suis croyant envers Dieu, mais sans religion. En fait, j'aime toutes les religions, que ce soit musulmane, chrétienne ou autre. C'est pourquoi faire toujours des divisés. Ça c'est bien répondu. Ben, c'est vrai. T'es de quelle religion? Je suis athée. Athée? Ouais. Ok, merci. T'es de quelle religion? Moi, je suis musulman. Musulman? Ouais. Ok. Aucune. Athée? Ouais, on va dire athée. Toi aussi athée? Ouais, athée. Mais dans le respect. Dans le respect et la bonne humeur? Complet. Ouais, c'est ça. Ok. Vous êtes de quelle religion? Athée. Athée. Athée? Ok. Vous êtes de quelle religion? Moi, je suis athée. Pareil, athée. Athée? Ouais. Ok. Vous êtes de quelle religion? Athée. Athée. Bouddhiste. Ok, monsieur le bouddhiste. Moi je suis chrétien. Moi je suis athée moi. Vous êtes de quelle religion? Chrétien moi. Moi, je suis baptisé chrétien aussi. Et t'es quoi sinon? Moi, je suis athée. Oui. Athée? Ouais. Ok. T'es de quelle religion? Musulman. Musulman. Ok. Vous êtes de quelle religion? Protestante. Pardon? Protestante, Protestant? oui. Ok. C'est une branche du christianisme, protestant. Il y a les catholiques protestantes Ok. dans la religion Chrétienne. chrétienne. mbokk yi kon loolu ñu leen doon tegal ay sondage lañ ko tuddee sondage mooy topp mbedd mi tàllal sa micro di laaj nit ñi lan mooy seen diine ci français la nag xam naa ne du yomb ñu firil leen ko ni leen koy tënkeelul ki ngeen mujj dégg mag la moo xam ni mii moom am na juróom ñett fukki at dañ doon bañ a wone vidéo bi muy indi ay jafe-jafe ak YouTube mag moomu juróom-ñetti fukki at war na ko am wala juróom-ñeent fukk nee na moom protestant la protestant benn banqaas la ci yoonu chrétien mbokk yi ñi ci des ñëpp ngeen di dégg ñuy wax ay xale lañu yoo xam ni ci diggante fukki at ak juróom ñaar fukki at ak juróom ñooñu ñoom lañ doon laaj ñuy tontu li ñuy tontu mooy ay athée lañu athée mooy ñoo xam ne ñi gëmuñu ni yàlla am na gëmuñu ni yàlla am na ci seen bopp lañu nekk te ndaxam diine dañu réew ma ñu cosaanoo ku ne xam na ne diine yi chrétien moo fa ëpp doole am na tuuti ay juif ak yeneen yu ni mel waaye diine yi chrétien moo fa ëpp doole lan ngeen di gis ci lii nga xam ni moom lañ leen gaaral liñ ciy gis mooy réewi nasaraan ya mag ñi nga xam ni ñoom ñoo fa gëmoon diiney chrétien réewi tubaab ya laay bëgg a wax ngeen baal ma mag ñi nga xam ne ñoo fa gëmoon diiney chrétien daanaka ñoo fa des ci ñu gëm l'islam sondage la nag mën na am yeneen bërëb buñ fa demee chrétien mooy gën a bari xëy na waaye xool leen lii ci lu yaatu maanaam lu global ay ndaw ñoo xam ne war nañu diiney seen maam ya
won nañu ginnaaw diiney seen maam ya lu tax ndax dañ leen a wonul lu dëgër lu ñu mën a téye loolu nag su ma leen koy indil bëgg ngeen xam ni tubaab moom du gëm mukk di nax boppam moom danga koy indil lu dëgër tegal ko ci kaw taabal indiwoo ko mu won la ginnaaw nekk ci boppam waaye du nekk ci sa bopp yow loolu ngeen di dégg nag fa la réew mi jëm te tàmbali na ko bu yàgg ndax ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk jànguñu tubaab yee leen di tane tubaab yi ñoo leen di tane jànguñu jëfandikoo ñu seen xel te gisuñu royukaay fa la ñu nar a jëm mooy dootuñu gëm dara lislaam ji nga xam ni moom xëy na moo fi ëpp doole ci ñàkk koo gëm weddi ko ca la ñu jëm loolu nag li ko indi mooy li nga xam ni mooy incarné l'islam fii ci Sénégal maanaam liy jëmmal l'islam ci Sénégal firndeelul dëgg-dëgg l'islam alquran bokk ci hadis bokk ci julli dindi nañ ko dindi nañu woor zakat néewal nañ ko doole dem Màkka moom folklore la ay caaxaan képp alal daal moo fi ne alal àddina moom la ñu jiital fa ñuy séentu l'islam boo fa demee Europe 15 fee lañ lay dëj bu añ jotee as ceeb ngay am bu reer jotee as cere ngay am teraanga ya ñu yor duñ la ko jox dañ koy jox ñuy indi xaalis kilifa ga nekk ca jëmm ca bërëb booba mën nga faa def ñetti fan gis ko du la yomb te saa yoo ko gisee doo def ñaari minute ay nit romb la fa ba tàyyi sañse ŋàbbi bagaas bu sa xol dee dagg moom lu ko mën a dagg danga ko fa gis ba tàyyi ñi ngay seen ñu fay romb di la romb di dugg yow mi nga xam ni yow xëy na yàlla nga fay xeeñtu si wala xam-xam nga fay xeeñtu si yow ña la fay romb mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu mënoon a jàppe ay sagari nit ci askan ci société bi nga nekk yow ñi nga xam ne yow nawloo woo leen boole woo leen ci sa bopp ñooñu ñoo lay jéggi ñoom di dugg di gisanteeg ñi ñu askanale diine ji boo demee ci seeni xew ñoom lañ fa tudde VIP very important person mooy nit ñi nga xam ne ñoo fa ëpp valeur fañ leen di dugal doo fa jege garde ab garde la ñuy teg ci bunt ba vigile munoo faa jege kon gooju diine foofu mu toll ndaw ñi nga xam ne am nañu tuuti xel di ko jëriñoo léegi ñu tàmbalee wane ginnaaw yéen a ngi daan dégg benn mbokk moo xam ne nee ñu dafa dugg ci lislaam ba mu duggee ci lislaam nee na dem jàng ko gëstu alxuraan gëstu xam-xam ba tàmbali nag tegu ci yoon wa mu ne léegi de xam naa li ma dese rek mooy jéem a dem ci sama mbokki jullit ña ya nekk ci réew yu sori jéem leen a xool gis leen xam ca lan ñu nekk nu ñuy pratiquer l'islam ñoom nee na mu daal di jël tànkam daal di dem ci dëkk yu bare yu ñu tudde ay dëkki l'islam ba mu ñibbisee ay bokkam dañ ko ne laaj ne ko waaw noo def ak sa tukki mu ne la ndokk ba ma jàngee l'islam xam ko xàmmee ko soog a gisanteeg jullit ña ndax lu ko mooy kon duma ci dugg bu ñëwoon Sénégal gi fekk leen ñuy tëgg ka fecc di fetta soo ko yuuxu di daanu di baatareb xaalis di maye fonk ñu alquran fonk ñu nit ku baax ña ngay saagante ña ngay waxante lu bon ña ngay diirante mbagg léeg-léeg su ma déggee ñu ne diw tuub na dugg na ci lislaam daf may laaj damay poser sama bopp question lan la gis
xëy na mën naa gëm ni suñu borom tabaraka wa taala innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yashaa d'accord naa waaye xanaa lam ko won dey ci neneen la ko wone waaye wonu ko ci màndargay Sénégal yi jikko yii façon yii manière yii gisuma ci lu nit di xemmem lislaam ba di ci dugg ku ci tuubal nit sax la nga ne ca nga koy yóbbu ku ci tuubal nit gis naa ci koo xam ne tuubal na nit vidéo ba noppi daal ne kon lii kat mooy lislaam waaye lii fii vidéo baa ngi ci internet lu sa yoon ci loolu bëgg naa tuub ci lislaam ñëw na wax na ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah pare nga ci moom li nga warloog moom xëy na ginnaaw ba mooy jàngal ko alxuraan fexe xam ay ponki diineem xam lu lislaam tere xam lu lislaam bëgg loolu nga warloog moom yam fa li ci des sa yoon nekku ca ñu nekk ci réew moo xam ni ku nekk jàpp nga ne li nga nekk gën lépp mën na nekk sax nga ndax nag nit li ci xolam doy na waaye jartu génne ci penc mi te génn na ci penc mi yéen a ngi koy séen xasante tuumaalante waxante lu bon tëggoonte kenn ku ci nekk créé nga sax say façon yi woy ay façon yi taaxuraan yoo xam ni yi moom ngay propagande ci li nga ne ku fi nekk ci Sénégal sam xel day jaxasoo dootoo xam fan nga jëm loolu tubaab di wax ne plus savoir à quel saint se vouer yàlla suñu boroom dafa ne wa inna haadihi ummatukum ummatun waxida wa ana rabbukum fattaquuni fa taqatta'u amrahum baynahum zuburan kullu xizbin bima ladayhim farixuun yàlla ne fa zarhum fi xamratihim xatta xiin yàlla nee na seen diine ji seen xeet wii xeetu lislaam wu muhammadu rasulullah benn xeet la te maay seen buur man dong man yàlla na ngeen ma ragal ba mu leen ko waxee ba noppi la ñu def mooy daal di daggate seen mbir ma ay morso kenn ku ci ne yor sa mbir di ko tëggoo ku ne am nga sa mbirum bopp moo xam ne mooy sa xaasiya ku nekkit yaa ngay ñoddi mbàjj mi donte ka ca des day deekub sedd sa yoon newu ca yàlla ne xaar bàyyi leen ci seen li ñu ne bés a ngi ci bés yi maa ngi leen di xaar ñooñu ñu yaakaaroon ci yàlla ñooñu ñu yaakaaroon ci jub ñooñu ñu yaakaaroon ci mbaax ak gindi doomu aadama yi ñooñu ñu yaakaaroon ci dalal xel ñoo nekk ne lijj ci mbiri àddina yi ku am xaalis ñu sol seen dàll ñëw fekk si la ku am daraja ñu sol seen dàll ñëw fekk si la loolu kat yéen a ngi ciy teg seen bët ba pare nag ne lijj ci politique bi ne lijj ci politique bi la xewoon ca jamonoy France ba révolution bay ñëw nga xam ne nguur daa ànd ak cëriñ nguur ànd ak làbbe ca jooju jamono ñuy toroxal askan wi di jël seeni galak ñuy xiif ak mar ñoom ñu nekk ci nguuruk àddina foofu la ñu toll ci Sénégal wala fu ko yées ab nit ku ñuy tuddee nitu diine wala nitu yàlla su demee bay def politique day deen tekk bëtam ci gis ne askan wi li ñu nekk jaaduwul ñi ngi xiif ñi ngi mar seeni doom jàngul suñu feebaree duñu faju amuñu yoon yu baax yu ñu demee mbay mi baaxul yooyu mu jóg di sol dàllam ngir ñu jagal loolu kon ci wetu askan wi la wéer a féete waaye toog di wax rek di xaatar-xaatari bu ñu ne ñoxor njaay ñu yebal la délégation jox la lëf nga ne pat noppi say soxla ñu la koy fajal ni ñu la ko war a fajale boo xewlee ñu indil la ba indil la mat indil la camion ndox bu lay sottil sa yoon nekkul ci li ci des waaye ma ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa dootoo wax waroo féete opposition waroo féete pouvoir askan wi nga war a féeteel ndax opposition sax mën naa bañ a nekk mbirum askan di ndax kay opposé boppam kooka nekkalul askan
ndax opposé boo xam ni li ngay lijjanti mooy kee fee mu toog kat neex na xaaral ma lijjanti lu ma fa yóbbu kooku dootul askan wi. ndokk nag ba nga xamee ne ay consigne de vote moom xewi na bu yàgg ci Sénégal ndokk ba nga xamee ne mënatu leen a influencer kenn ñun ñi di xaar ba waxtu ba jot seen carte yi xam nañu kuñ koy sànnil li wérte wóor daal mooy image yu diine ci Sénégal daal du yéen a koy incarné moom. sagaloo leen lislaam sagalu leen seen bopp image yu ñaaw am na ñoo xam ne nag moom waruma leen woon a boole sax ci sama waxtaan mooy ñi nga xam ni ñoom ci njibar la ñuy dund nga xam ni ñoom dugg nañu safara bu yàgg waxuma ko nag alxuraan ak xadiis a ko wax ñu ngay fee ca géeju safara ya ndax fen ak tappale ak wuruj ak lekk alali jàmbur ci lu àndoog seen teeyu bakkan kon ñooñu moom dañoo am image yu l'islam waaye ñoom duñu bokkuñ sax l'islam limaalewu leen. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.